campagne bi ñu ñëm campagne responsabilité la campagne décision ñaar rek mëna am da ngay no sol japp ngeen li am nañu solution jox ñu leen sen carte jox ko coalition jamm ak ñari nama ko waxe won ubi tay jang tay batay gi am nañu solution yi wuté nañu ay docteur yo xamanteni dañuy jitt sen malade di yuxu moy li am kim ci malade ngay yuxu lolou du ci docteur ciiru gouvernement day neex ga safara mu nakari ga safara bo dewe ba amato yakar ga dalal xel lolou moy position du gouvernement position du gouvernement du yuxu de kon nak yef yi ni koy tubab di waxe la balle est dans votre camp surtout nak yeen wa parce la sénégal surtout yeen wa parce la sénégal surtout yeen wa parce la sénégal ñun ñoy yor commune bi gëna mag ñun ñoy banlieue bi gëna mag kon choono fi la ëppee choono fi la ëppee waaye nag jege nañu lool centre gis nañu buy dox nu muy mel gis nañu bu tanee nu muy mel waaye gis nañu bu doxulee nu muy mel te xam naa ni bëgg ngeen mu dox kon nañu jàppalante